ngeen jëf ci teewlu bi am mi site internet suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar nag dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne kii di Amadou Ba daal dina koy yëkkati ne nag ni kii fukki fan ak juróom-ñaar rek état bu Sénégal dina def lépp loo xamante ne mën na ko wala mënu ko rek ngir nasaxal bu baax Ousmane Sonko mu bañ a bokk ci élection présidentielle yu dët ma ci atum 2024 mbir mu lu mel nag état bu Sénégal dafa nam indi lu toll ci fukki avocat ak yi nga xamante ne nag moom mooy agent judiciaire bu état ngir ñu contesté bu baax nag droit yi Ousmane Sonko yi ginnaaw ba juge bi sàkk woon nag ñu daal di koy bàyyi mu bokk ci jongante présidentielle ñun dëdmal dina leen loger hôtel ba noppi rek yëkkati nag su suñu xaalisu réew suñu gafaka suñu moomeel luyal leen ci hôtel daggal leen ci billet aller retour loolu yëpp rek lu mu ci namm dul leen rek lu dul daaneel kii di Ousmane Sonko ba tey rek moom Amadou Ba la mu daal di xamlewaat rek mooy kii di Macky Sall ak nguuram nag mbir mi du ko bëgg a tëkkale comme procès Karim Wade ndax nag kii di Karim Wade sax moom sax moo gën a garaawle waaye nag moom ci jëmu boppam rek ginnaaw biñ ko doon atte benn avocat kott dong rek moom mu nekkoon ca saal ba waaye nag kii di Ousmane Sonko naam nag mbiram yi nag mu ngi ci loxo yoon waral rek état bu Sénégal daal di def loolu jël fukki avocat yoo xamante ne rek pare nañ pour rëq ndiggam waaye nag moom Amadou Ba lu mu ci yokkaat mooy Macky Sall lu mu ci namm dul lenn rek dul yàq ak pasare suñu xaalisu réew jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification ngir am yeneen info